alors benn bés nag mu indi xasida bu gudd amin ali loo xam ne raifun fa mu bakkiro xasida boo xam ne njàng yëpp fàtt nañ dafa gudd Abdullah ibn Abbas di ko déglu ba mu fari xasida bi yëpp mel ni tey ku jëloon nii ne si di xaj maag fasa bu tari ko ci kanam wax ko ci kanam nit rek mu ne la mokkal naa Abdullah ibn Abbas soo bëggoon ma nettali la ko ñu ne ko mokkal nga ko mu ne awa minkum ahadun yasma'u shay'an wala yahfazuhu ndax am na ci yéen kuy dégg dara te du ko mokkal ñooñu la yàlla tàggatoon pour ñu yenn ndono loolu comme exigé jamono jooju amul enregistrement amul magnétophone mais nag am na ndimbalal yàlla bu leen fàtte bàyyi Serigne Mbaye Niass Hakim boobu daan wax naan doom xaw ma ko doon góor ko yàlla dimbale laa xam voilà kon nag alquran yi nag di dem ya ci nekk yépp nag ci xeetu mu'jiza te nañ ko toftalee te na muy jëfandikoo baat yi ñaari baat yu niroo te sax benn répété ci sa morom ak sax bu demee bay répété ba lam jëriñ ci pédagogie nga topp ko ba ci xabaar yi mu joxe ba ci programme yi mu joxe ba ci tarbiya ba ci ummatu bi mu defar loolu ci laay mujjee door a ñëw ci partie bu mujj bi ummatu bi alxuraan defar da ngeen ko seetlu nit ñoo xam ne réeré woon na yàlla ba egg ci defar gâteau di ko jaamu soo xiifee lekk ko yeggoon nañ ci am na ci ñoom koo xam ne sax moom yàlla ko commencé yee ndax dafa defar xirim bi ba pare commencé ne mi ngi koy jaamu ak till romb fa fekk mu bëgg a saw till ba daal di fa yëngat nii rek saw xirim ba waaye yaa ngi naan léegi xirim bi xalaat ko de léegi mu sàppi ko de ba till ga pare rek dem mu ne xëy rabbun yabulu saalabani bi rasihi laqad zalla man balat alayhi saalim yàlla jur ci lii saw mu nekk saa ci jeelaa torox ak foofu lañ jógee nag suufe googu kii Seydina Omar waxoon naa démb ci rubis bi ne moom toog na bés rek jooy ñu ne ko lan la mu ne damaa mës a def lu bon suma doom jigéen njege maar ma ne kii daal bu dundee dana mës a indi gàcce wala góor ñëw di ko denc di ko indi suma doom di nekk ci domination wala mu yokk dépense kër gi yooyu yëpp daan na tax ñu rey seen doom du ñëpp mais bari woon na fa mu ne ma ne ko doom da nga may gunge damay nuyu sa nijaay jiw mu ne ñu dem ba ci àll ba may gas xale baa ngi am affection ci man ba pënd bi ñëw ci sama sikkiñ bi nii moo koy faxasal mu ne ma gas ba mu xóot ma ne ko waaye yónul xóot na de mu ne ba mu yón rek ma bamax rek mu ne ma di ko suul mu yuux ba dégg boobaa boobu yëpp la su xamul yàlla doo yërëm ni moo tax temps bi marxisme di jàngal nit ñi ne yàlla amul àddina matière la mais yërmaande mënta am foofu bu fekkoon ne intellectuel francophone yi fi nekk am na yaa ñaar fukki at jege na ko benn tubaab benn ndaw su nekkoon Paris tudd madame Dancourt benn téere bu mu tuddee l'empire éclaté l'empire moo doon Union soviétique xool na ko moom nag spécialiste la xool na ko ba xam ne mbir yee demee nit mënu caa yàgg mu ne leen de gis naa ko mu ne nguur gi li mu rëy rëy dana tas maa ko te itam jullit ñi danañ dem ba mat fi 20% foog ay état islamique judd fi la moo xam ne am na parce que kuy wax da ngay wax loo xam ne ñu doon wedd ne yàlla amul yàlla moo wedd na ne amuñ te léeg-léeg mu ama waaye damay bëgg di dugal yooyu parce que daf ci baax xam nga mai 68 en France ci Paris coow loolu ngeen déggoon mais am na ci yoo xam ne xew na te ñu bëri yëguñ ko am na benn groupe boo xam ne xamul lu leen naqari mais dañu daw rek dugg ci benn église fekk gaañ yi nekk ci julli wala xama ñaan ñu interrompre leen am na tableau kenn ci ñoom jël crème dal di bind Nietzsche est mort Nietzsche kat benn bàyyi la bu bewoon ci Allemagne bu dem ba ni Dieu est mort man daal kenn dootu ko gëm fàtte nañ ko waa ji nag comme Nietzsche dee na bu yàgg te àddina baa ngi dox ni ñaa gëm yàlla moom nag mu fayu ñëw ne Nietzsche est mort signé Dieu xam nga nag xam nga Nietzsche xam nga Nietzsche moom bu waxee ne yàlla dee na xam nga waxul dara wax yu laay mut mais bu ko yàlla waxee nag dee na waa ji nag loolu la doon imité pour wax leen ne xaqiqa ni ko bàyyi waxee ci kàcc la ba xaqiqa bu mës a jóg baatil jóg na ne daf koy kut ba du waxat waaye nag wa yuhiqqu llahu alxaqa wa yamxu albatila walaw kariha almujrimun bon la ca def ay waxtaanu salon la ndax yu gudd la ci alquran mais ñu dem nag ba jamono ji
yàlla itam wane beneen yërmande bu aju ci alquran nit ci jamono ji parce que tey ci Amérique boo doon xaar Mr Johnson dégg arab ba alquran jommal ko mu doon koo gëm xëy na nga yàgg mais comme alquran nag ñëpp lay waxal seetlul ne Moussa téeréem ba dafa limité dans le temps Isa noonu ñu ko jiitu woon noonu Zabuur ak yépp mais nag comme alquran yàlla dafa ne moom alquran maanaam di l'islam a mujj alquran a mujj xam nga ne foog mu war a mun a ànd ak nit ndax soxlay nit jeexagul te alquran a ko war a tontu léegi nag yàlla indi yoo xam ne dinaa ci juy tuuti rek maa ngi bàyyi ci suma kër benn téere dama yàkkamti ba indiwuma ko téere bu rëy la boo xam ne kii ko bind mi ngi tudd professeur Keith Moore waa Canada boo xam ne ci domaine embryologie bu doom di sosu bay màgg ba muy juddoo fànn googu ci xam-xam bu fekkee am na xutbu tey mooy xutbu ku simple la comme borom xam-xam référence médicale boobu tarjam nañ ko ci juróom-ñaari langue russe ci la bokk espagnol ci la bokk ak yeneen arabe rek lañ ko deful ak France ma nga ca am na lu ca xew loo xam ne ca biir laa ko wax ne dama koy jukki ndax dañ cee sa Keith Moore boobu dafa mus a dem ci benn séminaire boo xam ne dañ ci doon gëstu miracle scientifique du Coran et de la Sunna luy loolu d'abord buñ ne miracle scientifique du Coran et de la Sunna maanaam al i'jaz al ilmi fi Coran wa Sunna ulama yi koy itteewoo depuis 15 ans 18 ans d'accord nañ ci ne mooy nga xool alquran wala nga xool sunna gis aaya wala xadis boo xam ne waxoon na lu ñëwagul te mu aju ci science ak technologie masalan mais science exacte bu ñu vérifier ba xam ne lii science la jamono dem junne at ak nangam addina bi découvrir loola ñu seet ko mu dëppoog li mu waxoon moom alquran loolu moom la ñuy wax miracle scientifique waaye wax bi xaw na dëng tuuti du miracle science mais miracle l'islam la ci domaine science na ko étudiants yëpp jàpp waaw am na sax ñu ne nañ ko soppi di wax naan l'anticipé scientifique du Coran lu ci mën a am daal mooy su alquran tuddee loo xam ne science dana koy tudd muy ngelaw muy garab muy sos doomu aadama muy taw muy géej gi muy xam nga lu ci nekk science la science wax na ci muy communication yi xam nga bu ci alquran waxoon te duut wax yàlla bu jamono demee téeméeri at ñaar ñett fekk junne at bu xam-xam génnee mën na ko weddi te kon musiba léegi nag Keith Moore nag dem nekk ci benn commission boo xam ne moom mbiru sosu doomu aadama lañ fay discuter am na fa suma xarit bi ci nekkoon yu ma xam ñu aay ci domaine yooyu moom nag mu aay ci domaine médecine ba mu déggee ñuy wax ay aaya mu ne wax yéen li ngeen di wax ni lan la ñu ne ko lii alquran wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin ba aaya ba egg fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina mu ne waxaat leen ma dégg ñu waxaat fi yàlla ne maa bind doomu aadama cosaanam day suuf la woon di ban waaye léegi nit ku nekk nit dafay ànd ak jabaram nee na ma dugal fa loo xam ne maa ngi ko tuddee nutfa mu bàyyi ko ci ko góor ga mënoo koo gis ak bët fokk ñu réeru ko ay junne yoon nga door ko mun a xool gis ñu di ci biir mu ne ma def ko fa muy nutfa ak toqan mu jigi mu ne ma soppi ko muy lu mel ni verre bu crochet ci ruxu mu ndeyam mu ne mu jigi ma def ko lu mel ni aw suux mel ni suux wuñ ne ngëj ji matt ko mu jigi ma dégg nga ma def ko ay yax mu jigi ma odd yax yi mu jigi ma def ko muy leneen muy doomu adama xam nga doomu adama leneen la du yooyu yëpp xalqan axara summa ansha'naahu xalqan axara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin muur nag xutbu embryologie boobu wax ci jaaxal ko ndax dund na ba keroog mosul dégg alquran benn yoon mu ne waa mais ban professeur moo wax bi ñu ne ko déedéet professeur bi ku ñu wax allahu moo ko révélé ci ku ñu wax muhammadu mu ne waa est ce que am ngeen référence ñu ubbi livre bu Youssouf Ali traduit ci anglais je crois que c'est la meilleure traduction ci anglais mu lire ak yeneen aay yu ko niw mu ne moo waa ci ban taarix la ñu ne ko boobu daal ay 6e siècle mu ay wax mu ne jamono ji àddina bi kenn xamu ci lii ñu ne ko waaw waaye nag est ce que lii wér na mu ne mais passé na wér waaye am na sax lu ëpp wér ñu ne ko lan la mu ne ñun ci suñ faculté yépp
ak suñu académie yi développement wu fœtus ci biiru ndeyam amaluñ ko nu muy ay chiffres déglu leen bu baax a baax waaw maanaam période 1 période 2 période 3 fekk bu muy juddoo amul leneen mu ne nag mais li ma frappé seen wax jii ngeen wax ne allahu moo ko wax moo di maanaam étape bu ci nekk daf koy utal tur utal ko melo qu'est-ce que ça veut dire bañ ne nutfa d'accord nutfa moom xam nga boo jëloon rek ndox muy topp ni topp noonu loolee ne topp te daanoogul mooy nutfa bi ko savant yi jëlee réel ko plusieurs fois ndekete aalam la boo xam ne kenn xamul lu mu yem mbindee fi naawe nekk nit ña nga ne nii rek mel ni armée buy xëccoo ndekete kenn cee dugg fa doom di sosoo ñu ne ndaw si am na benn doom mais bu ñaar duggoon rek mu am siix waaye ndekete bu biiru jigéen bu toll ni Ndakaaru amoon benn yoon nañu ci dugg ci benn jokkoo dama koy tuuti ndax ëpp nañ loolu waaye nag mu ne ma gis ne alaqa dafa niroog verre alaqa bi nekk léegi ci mbalkam yi napp benn génne téere médecine ñu seet mu mel ni li yàlla tuddee alaqa ak li alaqa nekk alaqa ci yentent yi mais benn la mu ne mu seetatim alaqa am na beneen moo di fa mu ko fekk ci ruux mu deje dafa fixé ba nga xam ne yaay ji bu doon sëpp jariñ itam dara du xew alaqa ta'allaqa dégg nga wax bi kon nag benn baat bi dessiné na fœtus bi boobu ba pare itam wax nam nekkee fàttaliku nag benn aaya ba ne yàlla ne ma installé nag doom fi qaraarin makiin ma def ko foo xam ne amul jaaxle dafa fixé xam nga bu loolu amutoon du baax booy togg ka roota ka yëngatu yëpp xam nga ni kon du baax lu installé rek génn mais déedéet qaraarun makiin mu ne ma denc ko ci ñetti lëndëm yooyu yëpp médecine xam na ko léegi voilà mu ne waaw mu ne ma dem ci mudra xam nga fàttaliku joxe arab madra yam doofu madra mooy soo sàqar ne mais mudra itam mooy daggitu yàpp mu ne nag étape boobu foto nañ ko ci biiru jigéen ba xam ko indi cliché bi mu mel ni yow mu jëloon farine dank ko ne ko nga jëg say bëñ boo ko dendalee maa ngi photo yi fii da ngay waaru loolu mel ni ay bëñeeku màttkat ëllëg mooy doon yaxu gannaaw mu indi yax indi ki mu ne lii ñun xamuñ ko woon gannaaw ga ñu xam ko mais mënuñ koo gis gannaaw ñu gis ko amuluñ ko tur yéen nag depuis junne at ak ñeent téeméer nangam nii ngeen koy jàngee mu ne waaw dara xew na de xam nga biñ ko invité ñun Dakar li may wax du ay léeb du lu ma dégg Mour était mon invité comme président du CERI ñëw fii def na fi ay conférence ak ay jàppoo yoo xam ne kéemtaan yooyu ñu daan dégg daf ñu ko woon fii jox ñu téeréem alors gis nga loolu nag xam nga ne alxuraan bu ciy wax ak tubaab ak ku jàngul luga arab ak ku xamutoon lu xew jamono ji ñu fonk science ne mooy seen yàlla nga indi téere boo xam ne ka ko yàlla jaarale ci moom mu yonent yàlla Muhammad daawul bind daawul liir ba yàlla sax ne na ko wala taxutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun mun loo bind ni kon kàccoor yi dinañ jéem a sikkiloo nañu ne da nga jàng ñëw nag di leen buure waaw wa ma kuntu tadri min qablihi mal kitaabu wala al iman xamoon luy téere xamoon luy gëm man maa la jox pour nga joxe walakin ja'alnaahu nuuran alquran ñoo ko def muy leer diine ñoo ko def muy leer alors nag yooyu muur nag yéemu nag ba pare nag ba mu ko seetaat ko am na honnêteté bu toll ni nangu naa def ñetti conférence ñetti université ci Arabie Saoudite boo gisee conférence da nga xam ne yàlla lu ko nekk mu def léegi nag benn waay ne ko waaw comme gis nga dëgg gii ak yi nga ci boole sax te ñun seetluñu ko ndax nee na li yàlla wax ne dafa sos nit min nutfatin amshaajin ndekete nutfa bi dem war a évoluer ba nekk doom mu ne am njaxas la mu ne loolu kenn musu ko dal indi benn téere médecine bu 18e siècle ne ko ñun dañ foogoon ne tubaab yi dañ foogoon booba ne doom mi ngi sosoo ci deret di nekk ci ndeyam indi beneen photo beneen croquis bu yoon ne dafa mel ni doom mi ngi maanaam day pare ci baayam door a dem ak i cëram mu ne ko nag yéen fu ngeen jëlee lii mu ne ko Allah loolu ñu ngi ko topp ba léegi muur wër na àddina bi daanaka ba mu demee Canada télévision canadienne xam nga ñoom foofu dañu libre waa Canada ñoom tubaab bu baax la
amul racisme amul tapale yooyu jox nañ ko wax na yooyu yëpp ci télévision mais nag li gën loolu yëpp mooy dafa ne man bind naa li ma bind su ma téere médical la mais nag nangu naa mbooleem aay yi ak ahadis yi ñu réédité suma téere bi fu ci nekk lam tolloon ngeen bind ko ca ñu def ko fam ne mi ngi wër àddina bi yëpp moo ñëwee suma saal moo la téere bi nii la xam nga kii ndibalu yàlla moo tax tubaab yi tuub yëpp kenn xamul cause bi leen tax tuub dafa bari ku ne woon yonent bi dafa doon nax nit ñi am na ñu ne dof la woon am ñu ne loolu mu wax ñu toog ba léegi médecine génne li mu génne kenn mënu caa dindi benn baat te pourtant dal na yeneen téere yoo xam ne la wéroon jógee ci yàlla ba mu sànkoo nit ñi yokk ca seeni wax le passage de l'homme day indi ay problème toujours mais boo ko comparé nag ak lu mel nii du baax boo ko buggee rek demal ci téere bi ñuy wax la Bible le Coran et la science bu Maurice Bucaille looloo ko ci indi moom itam ba résumé leen ko Maurice suñ gan la woon fii et xam naa ko feneen barki dem rek ci koor gi ñoo nekkoon Maroc mu def beneen conférence ci beneen livre am bu mu tuddee Moïse et Pharaon waaw ñu koy discuter ak moom bii nag moom nee na moom day faj ay nit il est chirurgien nee na bés daal mu seetlu ne maladie fii ñëw bokkuñ xaal am na ñu ragal ñoo xam ne faj leen doy na kéemtal foog nga préparer leen mu ne par contre léeg-léeg am ku ñëw ci man mel ni dafay défier dee mel ni ku faalewul dee mu ne bi ma laajte ni que ñoo ñëpp faalewul dee ay jullit li mu ne foog ma gëstu ba xam ndax dafa am ci lislaam luy tax nit du ragal dee mu ne waat maanaam nit ku baax daal jullit dëgg moo lu ragal dee mais am nañu ci ragal dee alors nee na ba ma gëstu alxuraan ci bu ñu defar ci français gis naa pas-pas yi nga xam ne tax na nit warul ragal dee ndax mu ne ragal amul njëriñ selon le Coran mu ne waaye nag suma formation scientifique ne waaw est-ce que lii lu authentique la est-ce que lii may jàng ci tubaab est-ce que alxuraan la mu ne nag ma ne laaj ji tontu ko laaj la liggéey mu ne ma ne ko fu ñukk dem jàngi arab nee na ba ma jàngi arab ba nga xam vraiment daal fooruma lool mais mun naa lire texte bi dégg ko mu ne ma gis nag ci alxuraan lu bokk te la ma doon set gis naa ne bépp bu alxuraan tuddee benn concept boo xam ne science dana ko tudd tey lam cay wax du am contradiction ak li science wax tey te mu ne li ma gën a yéem mooy alxuraan bu abordé benn point buy noppi fa mu war a noppee rek lay noppi su wéyoon rek musiba am musiba am waaye musiba mënta am ndax yàlla wax alaa ya'lamu man xalaqa alaa ya'lamu man xalaqa waaye nag dafay wax moom waxi tubaab bu ngëbagul yàlla daal ba mu ko gisee nag mu ber mboolem aaya gëstu ko ci xam-xamam après nag seet yeneen téere diini yi ko fi jiitu woon la ñu wax ñoom ci domaine yooyu mu ne mu gis ñu niroowul mu ne mu xam ne wax ji ci ko wax mënul doon nit ku jàngal boppam te itam kenn mënu koo jàngal jamono yooyu kenn xamu ko kon nag conclusion bi nga xam ne daal moom honnêtement mënu ko ñàkk wax mooy kii ku xam lépp rek ku mun a wax kon nag allahu la loolu ko tax tuub am na waajoo xam ne mais am na benn thaïlandais ci daje boobu ma doon wax ci Riyad naga taka son xamante ne turu doy waar la moom prof la boo xam ne moom affaire dermatologie ci la géeju ba ñëpp di ko joxoñ mais nag bi mu gisee aay yàllay waxee ne yëg bi nit di yëg lu métti ci der bi la nekk kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyazuuqul azaab kenn ferlu ko bi yàllay wax ne damay lakk waa safara wax fu seen der yee ñoree ma changé ko ngir ñu mun a yëg métti ba ndekete li ngay yëg fii la nekk c'est un problème dermatologique waa ji nag ne lii fu mu mën a jëm ba mu ko gëstu dem ci taarix ñëw dañuy xëy ci deuxième déedéet mu ñibbi di jàng téere muur bi ma waxoon di ci def ay conférence dellu ci ca conférence ba ca topp ëllëg troisième jour rek mu ñëw ci commission bi wax ne li ma jëlee ci gëstu yi li ci ëpp solo dama leen ko bëgg a wax tey mooy gëm naa ci lu wér ne la ilaha illa allah muhammadun rasulullah waaw ña fa nekk ñëpp di jox alors kon nag li ñuy wax miracle scientifique xam nga mooy lanam ci gàttal mooy alquran tudd na lu ne mais daf ci am yu mu tudd science tudd ko mooy garab yeeg ngelaw yeeg deret yeeg taw beeg nit ak yu bare bari la lu ci nekk rek version alquran yëpp niir yi formé duñ ci ñëw tey mais gars yi gëstu nañ ko doy na waar yooyu yëpp nag mooy wane ne kon kiw maye woon balaagal quraan yi jubal ay nit maye axlaaqul quraan jubal ay nit maye tashriul quraan mooy législation bi jubal ay nit
may axbaari alquran yi nga xam ne lu mu fekkewul la ak lu ñëwagul jubal ay nit ba tey ubbi na beneen buntu ku yaakaaru lu may science pour ne ci nga daan jaar ba yàq xale yi booy boo nga dem tëri boobu buntu moom ca junal ndaxte muy Marcel Johnson ci États-Unis muy professeur Goringa ñoom ñëpp ñëw nañ fii ci suñu invitation muy Pirsat ca Canada muy Keith Moore moomu muy ñu bari ci ñoom léegi seen recherche yi kenn nëbbatu ko ñëpp a ngi koy jëriñoo moo tax li ngay dégg ci tubaab yi surtout France ne li jaaxal nit ñi mooy ñi borom xam-xam yi da koy tuub savant yi da koy tuub loolu moo ko waral parce que nit ku jàngul lu xóot da nga koy wax jikkoo wala melo wala nga wax ko sentiment mu gis ko ñëw am mbëggeel mais nag kële moom xelam ngay waxal yàlla nag waxoon na ci alquran ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq ba alquran di wàcc mu ne nag moo na day yi fi jeexagul de dinaa leen masa wani suma kéemtaani ci gox yi ak ci seen bopp sax ba mu leer nañ ñi ne alquran mooy dëgg l'islam mooy dëgg alors nag du jeex nag c'est-à-dire du jeex waxtu wu ne rek li ci nekk bu ñu ko doon maanaam ñun dañ koy gëstu di ko noté ci ay carnet waaw du mal leen tardé seen temps fii par exemple su ma xarit bu ñuy wax anaani ca Jidda dafa am ak groupe am ay kilifa lañ ci Jidda ñu gis waa ju weex tal benn hollandais ci kaaba gi ñu sikk sax ne kii dafa underground waaye du jullit gaa yi gis ñu koy xool mooy leen mu ne jaaxal naa leen dem mu ne nañu waxtaan mooy leen man suma affaire war ngeen ko dégg ñu rek mu nekk man maanaam navigateur laa boo xam ne suma dund bi yépp maa ngi ko jeexal ci géej gi diggante Jaawo ci Indonésie ak pooru Afrique yi ma li ma indi fii nag foog ma wax leen dafa am benn bés suñu géej gi naqari ci foo xam ne mi ngi mel ni mu suñu faa jaar ndax ndox mi day tourner nii mu ni tombeek asamaan si di taw mu lëndëm weer wi feeñul muy dënnu di melex mu ne gaal gi dem ba ñu bëri ñee ngi daanu neer ñii di yuuxu mu ne man comme suma liggéey mooy dama war a toppatoo ñëpp ba maay doon kii mujj dee daal mu ne ma romb benn waaye bu ñàkk melo maanaam amul apparence moom tiitul jooyul mi ngi amee ab téere sa lampe torche di jàng di jooy mu ne ma ne ah lii di phénomène ma ne ko yow lan la mu ne ko demal mu ne ma sëgg ba waa ji ne ma ci damaa yéemu mu ne ko lu la yéem nit ñaa ngi dee mu ne ko waaw loolu ma yéem mu jàngal ko ndeke aaya bi waa ji tim di jooy mooy fi yàllay waxee aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al allahu lahu nuran fama lahu alors mu ne moom li ko jaaxal mooy mu ne ko waaw wax ji foo ko jëlee mu ne ko noonu suñ téere diini la mu ne ko déedéet téere diini bi kan moo ne ko sama ñu ne ko ku jox Muhammad ibn Abdullah mu ne ko bii trick danaa ko feeñal seen waa ji navigateur la woon bu nekk ci diggante bi tey na bu parce que ku gisul lii rek mënoo koo décrire mu ne ko non kii ko décrire gis na lu nekk Allah la tudd mu ne ko yow daañu waxtaanaat waa ji nee na man maa ne mu ne ñu dem ba ëllëg sa ci yor géej ga dal jant ba fenk ku yàlla joxul leer laaj mu ne doo am leer xam nga ay bi muy wax di nettali rek lëndëmu yéefar yi mu ne mi ngi mel ni ay lëndëm yoo xam ne ci géej goo xam ne duus yaa nga tat duus yaa nga yëkkati ku di fàddante asamaan saa ngay taw mu lëndëm boo yëkkati sa loxo doo ko gis mu ne ko yàlla joxul leer doo ko am ci gàttal mu ne nag ma ne buñ eggee Alexandrie ak dëkk buñ demati dinaa dem ci librairie yi jënd fa téere buy wax ci histoire waa ji nekkoon navigateur te naan prophète mu ne fu mu dem rek jënd livre bu mun a jàng anglais ak hollandais ak sax français mu ne ma dajale di jàng pendant 10 ans ay la ewen waa ji ndekki musul sax gis géej am nañu koy werante mu ne ma naa kii day ci information bi jógee te mu bokk moom mu ne lii moo ma tubloo après réflexion 10 ans moo ma indi Makka xanaa yéematu leen gaa yi na ko yéematu voilà waaw baax na ci yoonu Makka mosu ko passé kon nag gaa ñi li ma bëggoon a wax nga xam ne mënta ñàkk kii li ma bëgg a yóbbalee étudiants yi parce que yooyu exemple du jeex mooy nag colloque bu mel noonu ma wax ca Riyad jot nañ koo def Qahira
jot nañ koo def Islamabad jot nañ koo def Dakar jot nañ koo def Jakarta bu yàggul mi ngi continuer lim jublu mooy ñu boole ci recherche coranique yi filière boobu di wax ci science ak technologie mais nag am na ay garde-fou wax nañ ne bépp savant wala jàngalekat buy gëstu ci alquran ak science war nga doon ku mun a xam laay lu muy tekki ba doo ko dégg-dégg bu ñaaw doon war na doon koo xam ne du waxloo aaya bi lu waxu arab nanguwul war na doon koo xam ne buy comparer dafay comparer vérité coranique ak vérité scientifique waaye lépp loo xam ne nekkagul vérité scientifique ay postulat la ak gëstu yu teeragul doo ko comparer ak alxuraan lépp lu nekk itam vérité scientifique nekk science exacte bu wér ba ñëpp d'accord ci doo ko comparer ak xalaatu nit ci l'islam nga xam nekkagul vérité coranique vérité ak vérité la ñu wax ulama yi nag ne pour yombalal ko ci wax ji da nga naan univers bi jëfi yàlla la dëgg loolu dëgg alquran ji wax yàlla la dëgg loolu dëgg mu ne nag jëf ak wax bu jógee ci ku sensé mënut am contradiction waaye nag mën na am ñu ne lii yàlla ko wax fekk yaa ko déggut wala nga ne lii science la fekk postulat dong la boo xam ne mën na am ëllëg ñu weddi ko loolu nag buñ ci déparé ulamaawul islam yi ak savant yi dimbalante dinañu génne déjà génne nañ mais dañu génne lu bare li tax nag affaire bi man saf ma wax bu ma la ko léegi bien avant lii lu mu ñaar fukki at ak juróom non fanweeri at ci gannaaw dafa amoon ca Kano yow ca Nigéria benn borom xam-xam boo xam ne gaa mën na jàng sax mais nag du progressiste bi rajo xewee ak haut-parleur yi def ci jumaa yi ak rajo yi jàng alxuraan moom dafa gis ni loolu baaxul dama koy gàttal ba bind ca buur ba na jël ko dem na sax ba naan lii mën na yóbbu ni ci yéefa bàyyi jaar fay aji 52 mooy at mi sañ daam ajee moom itam waaj buur bi woon ko bàyyi dañ leen defal benn tontu wane ne li waaj wax wérul li wér mooy lii rajo amul melo ka koy jàng ka koy jëfandikoo rek moo am melo mu ne haut-parleur liggéeyam rek mooy yokk wax ji ba mu kii mu sànni ko ba mu sori waaye boo ci fooyee muy foo boo ci dëggee muy dëgg ba mu ñibbisee nag taalif nag téere bu yokk al hujjatul baligha fi kawni idaati quran bi rajo saira boobu presque ci ma njëkk nekk bàyyi la di bind alors mu wax ci nag yoo xam ne ci fin ba nag mu indi ci anticipation scientifique yépp am na ci yu gaa ñi wax am na ci sax yu ñu waxal waaw wax na ci yu bare yu ñeme nag mu ne kenn mënut a weddi ne alxuraan nanguwul nangam tànk alxuraan mooy téereb mustaqbal ëllëg te mu ne benn aaya ci alxuraan rek moom sukkandikoo na ko bi yàlla ne wal xayla wal bigaala wal xamir li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamuun nee na bi yàlla lay wax waruwaay yi wax fas wax mbaam wax bax la nee na yàlla dina bind itam lu ngeen xamagul nee na maa googu lim yenu ci xam-xam ak allamal insaana maa lam yaalam lim yenu ci xam-xam nee na kuy gaaw a weddi daal sa biir wóoru daan nañu wax ne da leen gëstu bu leen gëm caaxaan mais nag moytandi ku leen gaaw a weddi ndax mu ne xam ngeen ku gaaw a gëm lan la defam rafet njort ci yàlla sëriñ ku dul day maqaamam koy na ci yàlla nga ne déedéet boo ko nga naan déedéet c'est parce que soo ne déedéet bàyyi mu ne dafa mel ni da nga ne xam naa mboolem li yàlla maye te loolu bokk ci daawa gën ko rëy mu ne nag boo ko nangoo nag da nga rafet njort ci yàlla rek moo tax mu ne fexe leen ba bu leen ci génne ku ca bokk lu dangereux la dugal ci ku ca bokkul sax nee na dangereux wu waaw jàpp ni diw dañu daan duñ am melo te doon nitu yàlla nit gaañu ci ñoom da nga gis ku am daraja ba mel ni buur tey nitu yàlla nit gaañu ci ñoom kon na gaañi garde fou yooyu laa bëgg ngeen bàyyi ko xel bañ dajewaat mun koo leeral ku ci gëstu ñu ne war nga xam ne xam-xamu yàlla moom moo matale xam-xamu nit dafa limité kon nag texte bu jógee ci yàlla te wér ba nga dégg ko moo ngi mën a comparer ak science bu wér et gis nañ nag ne li ñu gëmoon ci jamono yu yàgg alxuraan wax ko te ñu mujj gis nu ko wane ci science jamono ji jarte xeet ndax am na ñaari événement moo tax xëy na ci lay tëjee benn bi mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bég na ñaari yoon au moins ci li ñu xam
ngir lum gëmoon mu fa feeñ benn bi mooy temps bi nga xamee ne Tamiimu Daar tuub na Tamiimu Daar yi bi mu tuubee yonent bi dañu julli bi pare mu ne bu kenn jóg fi nga nekk ma nga kontaan mooy leen taajuma leen fi nag ngir ragal wala ngir yaakaar mais dafa am lu ma leen di yëgal Tamiimu Daar yi nasraan yi bu tuub la nettali na ma ci mbiru dajjaal mi ma leen daan wax lu dëppoog li ma leen doon wax c'est-à-dire xabaar la woon boo xam ne am na lu ko soutenir jarul xel ñaareel ba Usaamatu ibnu Zeydin ak Zeyd yonent daf leen fonk xam nga am ñu doon jéem a jam Usaama ci askanam benn bés nag yonent ne Aïcha nee na yonent ñëw suma néeg kontaan ba kanam ngaa ngi mel ne ko yow dégg nga Muqasis li mu wax Muqasis mooy ñooñu xamoon jeexiti nit même tànk sax boo doxee ñu ne kii giir sàngam la mu ne dafa romb Usaama ak bàyyam Zeyd ñu sàngoo am mbaaj seen tànk yi nekk ci biti mu xool ko ne haadil aqdaamu ba'duha min ba'din yi tànk dañoo bokk loolu rek moo ko neex ba tax muy kontaan kon nag xamoon dara mu am preuve bu ko dëgëral moom la ñii di def ci biir science ak technologie kon nag jar na fonk jar na suivre ba nga xam ne bu soobee yàlla yonent ba day avancé te du dellu gannaaw te fu ngeen ci dégg dara ngeen jéem ko wuti am na ay cassette yu ndaw am na cassette vidéo am na ay nit ñu ci xam dara léegi nag comme maa ngi tëj ndax itam il faut ñu xam a tëj quand même et maa ngi woote di wax ne li ñu ci nattoogum ci gëstu yi am na njëriñ am na itam organisation bu ñuy wax hay'atul i'jaz al-ilmi commission des miracles scientifiques du Coran de la Sunna ma nga ca Makka beru ca rabita ba lii rek mooy seen liggéey te ñu ngi collaboré ñu bëri ci àddina bi loolu itam doy na yaakaar ndax bu dul loolu day doon jëfu benn xëy na du yàgg am na professeur bu toll ni Tagason bu Thaïlande loolu rek doy na wane na mbir mi jar naa puus muur ci boppam téeréem boobu ba mu ko gisee gis na ne ki indi xam-xam bi jàngalul boppam te nit jàngalu ko mu ne daal gêné wu ma wax ne yàlla ko yónni foofu la tolloogu moom te itam complexe yu bare ci intellectuel musulman yi nga xam ne tubaab yi am xam-xam ñu am technologie te amuñ diine loolu day commencé jeex te itam ñu xam ne topp yàlla ndax yàlla moo ne woon alquran ji maa ko indi dinaa ko wattu te itam dinaa wane ji ba ngeen xam ne dëgg la même fii ci Dakar sax defoon nañ fi benn colloque boo xam ne ñun ñoo ko woote woon suñu association cercle d'études et de recherche islam et développement muy wane ne kon alquran mooy téere yàlla bi moom la bàyyi ñaanoon pour mu nekk karaamaam kon nag jàngam njëriñ la barke la mokkalam njëriñ la barke la ay xam-xamam mooy xaqaayiqul wujud te li mu wax moo gën a wér moom lañ gëmoon ñun saaba yi moom lañ gëmoon ñun taabiin moom lañ gëmoon ñun salaful ummati mais bi ñu demee ba ci jamono technologie ak science exacte itam ndekete itam suñ diine ngi am sax message bu gën a pertinent tey ba nga xam ne ñoom ñi ko doon weddee xam-xam ñoo koy mujj gëm ci xam-xam am na téere bu Roger Garaudy mi nekk léegi Raja Garaudy gannaaw bu mu tuubee téere bu bind fang ca Paris ku xam l'islam xam nation ba mu nekk te ñeme la muy wax rek moo ko ñemee bind ci Paris loo ko ba ñu détruire la sida feebar bu bon la buy détruire résistance su topp yàlla nation mais amul benn feebar bu nit mun a wax ci turu alxuraan la du wér am na ko déclaration bu xaw a yàkkamti bu mu ci déggoon fan yi ci rajo bi mais yàkkamti la ci télévision bi déedéet yonent bi alayhi salaam dafa ne bu ñu demee ba nit ñi di mooy yàlla goo xam ne nëbbatuñ ci xanaa di ko tiitaroo nee na yàlla daf leen di nattoo ay feebar ci nit yoo xam ne seeni ñu leen jiitu woon xamuñu ko mais waxul nit wér de waaw dafa ne ci xadiisu Buxaari yi yàlla wàccewul benn maladie lu mooy wàcce na en même temps lu koy faj alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu moo taxoon bàyyi daan wax lu mel ni ci wax ni jamono ji bal bang ci temps chercheurs yi mais lu ne war naa mun a wér kooku lueur d'espoir la buñ ko xañ kenn am na kuy laaj ne carré bu mu gis ci figure boo xam ne dafa mel ni que ne nii ci guddi ba figure la rek comme jëfee alxuraan
waaw sa waay dëgg la xam nga chrétien yi sawaruma wax ci mission catholique xam nga tax daf ci am lu ma xaw a jaaxal parce que mission catholique ak ni ñuy acharné jéem a influence jeune bi surtout ak ñeneen sur localité yi ci dem ak ñëw yooyu yëpp daf ci am loo xam ne man dama bëggoon sax ñu roy ko mooy cette activité jéem a transmettre sa mission à l'autre boo jég les témoins de Jéhovah luñ ko représenté kenn xamu ko mais dañuy fëgg sa bun bu ñu la waxee diine nga bañ ñu ne kon nag culture kon nag aar fexe ba farxalu rek amoon naa ci gan boo xam ne ngam nga neexul nag yow parce que di ko seet si ma te ne dafay discuter ak man ci ay écriture ñu ne ko rek damaa bëggoon ba ñu wax ci bànqaas ñu wax ci cosaan bés bu alxuraan réeree ba amul ci kaw suuf rek bul discuter rek man amatuma baax mu ne bon ma ne ko bon mu ngi ci saagam dem waaw naka la comment l'islam voit les traditions actuelles du Coran soit transformation en anglais jéem la di ko maanaam alxuraan l'idéal moo doon mën koo lire ci alxuraan te dégg ko ci arabe mais nag boo ko mënta dégg ci arabe ñu traduire la ko ci français wala ci anglais léegi nag traduction yi bari man béw ci mujj gis suñu benn xarit dëkk Chine aalim la poète la en arabe def na benn traduction en langue chinoise non c'est-à-dire que ku amul yaay namp maam xëy na l'idéal moo doon lire ko ci arabe wala sax nga dégg ko ci olof olof baay bi ma xam laay talla da nga ci dégg sax loo xam ne xëy na fii boo ko doon jàng ci arab xëy na doo ko dégg waaye nag firi maanaam traduction yi ñu def ci langue tubaab yi bëri na insuffisance xëy na tànnoo loola lool mais nag kenn mënul la ne am na njëriñ daal mais du njëriñ lu mat a mat alxuraan nag da ngay gëstu rek ñi koy jéem a traduire comme ni ñu ko waxee ci kii bi mooy gàtt yooyu